seen chaîne bii di al ibadatu wal xidma ngeen mën cee am ay waxtaani diine al ibadatu wal xidma di jaamu yàlla ak liggéeyal islam. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. maa ngi nuyu waa daara ji al ibadatu wal xidma ñëpp. suñ xabaan maa ngi teg nuyoo ak siyaar sa loxo nga jàllale ko ci waa daara ji ñëpp rek di nuyu sëñ xaadim ak suñ xabaan sëy mbokk mi wax ne dafay laaj ndax suurab jaay boobu mu wax mooy nga dikk ci marché bi ci misaal soxla téléphone nit dikk ne la mën naa la ko jaay am naa ko ne la 55 000 lay jar mu laa la koy jaayee nga jox ko 55 mu dugg ci marché bi wut ko ci 50 000 ak si jox la ko ndax loolu dagan na. waaw loolu ci ay suwar am na ci yum dagane dinaa ko tudd am na ci yoo xam ne dañ koy tere ndax dafa jege loolu muy jëm simsaar ñu koy courtier nag ci ni Buxaari yi indee dafa mel ne ay anam la bokk na ci wasaata wala dallaal mooy ki nga xamee moom day xam ne yow mii am nga luy jaay sàngam am nga nangam sàngam juy jaay am na waajoo fe kuy jënd nangam sàngam ji nga jaay mu def wasaata seen diggante ñoom moo leen di xamale wane leen jegeel njaay ba ngeen mën a fasante boobaa dañ koy fay kooku amal boobu mu def effort mu def ba ngeen gisee yow miy jënd ak yow miy jaay ba jaayante loola dagan na ci lislaam laaj ñu imam Malik ujratu simsaar mooy laa basa bi dagan na wasaata boobu def ko effort am na beneen boo xam ne ba tey dagan na mooy bi nga xamee ne comme tey yow amoo marchandise amoo sax place waaye da ngay ñëw ci borom place bi mu yor ay téléphone wala nanga mun la bii de boo ko jaayee lu ëpp 50 000 la dégg 50 000 yaa ko moom loolu la wax ngeen signante ko nga teg yow nag yaay wër moom day toog place bi yaay wër boo gisee ko soxla nga mën koo jaay 55 000 boobaa dagan na nga lekk 5 000 ba ndax yaa ko moom bu dee ci anam gii dagan na anam gii ma nga xam ne moom dangaa waxante ka koy jaay xam ne bagage baa nga fa ngeen teg charte ci ne daal prix sàngam daal saa yoo ko jaayee lu ci tege yaa ko moom man nangam laa soxla loolu mën na ne comme ci kër nga ma ne man de am naa sama terrain boo xam ne dama koy jaayee 2 millions maa ngi barab sàngam ñu ànd maa ngi ba nga gis ko man nag soo ko jaayee lépp 2 millions la teg 2 millions yaa ko moom maa am 2 millions yi wala teg 2 millions dañ koy séddoo maag yow ci digg bi nga am xaaj ma am xaaj ak nu ñu ko déggoo daal nga dem toog ma dégg kuy jaay ma ne ko am naa terrain bu la barab sàngam de boo xam ne ma ko jaayee 2 millions wala 3 millions wax ak moom bañ déggoo ma jaay ko egg wañ si 2 millions jox di la ci tege loolu ba tey dagan na xeet la ci simsaar bu dee kii nga wax ci marché bi nag ci anam gii la loolu moom dagan na mbaa bu dul loolu muy li ñuy wax aqdun ala ma fi zimma te mooy bayxu salam loolu ba tey dagan na loxo dañ koy jël moom am nay détail dañ ko sette ci bayxu maa lay sax ndek googu yu sax doon tere Hakim ibn Hizam moom ne ko nit dafay dikk di jënd ci man loo xam ne awma ko ndax mën naa koo jënd ci marché ex jaay ko yonte bi ko déedéet laa tabeex maa lay sax ndek wala maay fiire ko ne ay laa tabeex maa lay sax tamliku loo xam ne amagoo ko moomagoo ko ngay danga koy wëri di ko soog a jaay xamu ko da nga ko xam wala doo ko am loolu la ñuy tere waaw kay kon ki nga wax ci marché bi daal fekkee naru ci wax na dëgg te it am na ñu am marché ñu fasanteel ba noppi loolu baa dana dagan waaye am maa nag ñu dikk ci marché bi rek di jënd marché bi boo xam ne yow gisoo ko xamoo ko amoo ko nga wax ak moom jaay ko encaissé ko soog a dim ko wëri loolu ci ñuy tere la bokk mooy bu yéen tam doon tere Hakim ne ci am ne ko laata bi maa def seen dak wala tax la am na bis waab suñu xaban jërëjëf mbokk mi dafay wax ne dafay laaj nag ay xeeti muus ak yooyu ak yi njanaaw yi moo daam ñu wax ne lépp lu naaw dagan na ci gàttal waaw dañuy wax ne mësëb Maalik mooy mësëb bi gën a yaatu ci wàllu daganal ci wàllu ñuy lekk ak yooyu lim ci daganal doo gis yéen madaay bi waaw luy naaw lu ne dagan na loolu moom ab yax la ci xalil ba moom lim yi dagan dafa xoon ba ne wa tayrun walaw jallaalatan wa daa mixlabin mboolem janaaw yëpp a dagana lekk donte jàllaala mooy njanaaw loxo di dunde sobe wala muy lekk medd wala mixlab mooy comme yooyu nga wax yi nga xam am weyu muy rëbbe comme ay téel yi wala yooyu nga wax waaye nag amoon na ca ak wute tuuti bu dee ci jàllaala waxuma sax ci bitti madahib bi waaye ci bitti mazhab Maalik yeneen mazhab waaye biir mazhab Maalik rek jàllaala googu wuute nañ ci am ñoo xam ne njanaaw lu mu doon bu fekkee di dunde sobe di lekk medd wala yu mel noonu ak wuute da ciy am ci naan soow ma ak saw ma ak neefere ndax sobe loolu du sobe ak lekk gandi ndabal ga teg ci
wala muy loo xam ne day rëbb comme yenn ceele yi yu mel noonu seenu lekk leen ñoom bu fekkee dañuy dundee sobe ni xal yi indi woon dafa leen jooyal moom népp a dagan waaye nag li gën a dëgër ci fii mooy muraaxaat fi yeneen mazahib mooy bàyyi xel yeneen mazahib yi ci des ndax lekk leen du darura te am nañ ay cislaa yu wér ndax nahaa an akli kulli zi naabin min as-sibaa wa kulli zi mixlabin min at-tuyuur doon di xadis boobu ulama Maalik yi am nañu ko taawile ba génne ci seenu daganal yenn yi waaye daal xadis boobu daa wax ne Yonent tere na lekk yu am ay sell ci ndegment yi wala am ay gosom mooy way ñuy rëbbe ci njanaaw yi ñoom nag am na nuñ ko déggee yoo xam ne xëy na fii du barab buñ koy leeral nuñ ko taawile ba xam ci diggante masdar mi akala gi lim daa faaxi la wala maf'ul la yooyu yeneen la waaye ci gàttal daal xam naa ci suñu gox yi nekk moom ku fi fatwa ci mel nii li yàlla rek mooy yenn njanaaw yi ñu saxal ak araamam comme yeneen madaahib yi li fekk du darura moo ko waral darura bu demee li wax gàddeen njugub yi nga xam ne day wékku ci garab yi tey am ay nopp nga daanaka njanaaw yi naaw moom moo ci am ay nopp am ay bëñ teg ci gàddeen boobu moom ñu wax wat moom Maalik saxal di ko sib li ñuy wax xattaaf tamit noonu bu dee baaxoñ yooyu nga laaj am na baaxoñ bu ndaw boo xam ne dugub lay lekk bu tuuti lay doon picc bu ndaw boo xam ne xuuraab dañ koy wax waaye boobu ulama yëpp dëppoo ci dagan na bi ñu wuute mooy bi nga xam ne day lekk mbedd ak yu mel noonu waaye yu mel noonu nag liñ cey jàpp ngir génn ci xilaaf ba mooy jàppee ko makruh luñ sib wala nga jàppee ko daal lu xaram luñ jub lekk ba xeeti muuseeg yooyu matama dañu dañ ko sib waaye nag ma des naa tarjeex wax bi gën a wax ne dafa dañ ko araamal ndax mooy ñëw ci ay nusus ci ay xadis ñu araamal ko moo xaaj loolu ci ngirum Maalik moom dañ lay wax ne dañ ko sib moom muus wala yooyu wala taala alam bi sawaab salaam jërëjëf suñu xabaan bokk naa dafa julli witar safa witar maanaa julli ñaar rakkee safa ba jëm ci benn rakk witar bi bim jàngee li muy jàng Fatiha ak saar yi muy jàng ba rukon ba siggi sujjóot da war a toog taay da ko fàtte jug taxaw bu dee tax ndax rek ku ne indi benn rakk déedéet saa yu ko fàttali ko donte fas na rakk ba soog ko fàttali ko sax daa war a toog taaya sëlmal sujjóot ba'da salaam ndax yokk boobu mu ci yokk waaw ndax witar benn rakk rek lay doon loo tax wala taala alam bi sawaab waa gi suñu xaban jërëjëf bokk ma dafay laaj nag ne baaxeer saala ki koy werdu ndax da koy waxee ne subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa allah wallahu akbar wala dana subhanallah walhamdulillah wallahu akbar wala ilaha illa allah o koy wax ne waaw bu mu ci wax rek baax na bi ko yoon saasam di jàngale dafa wax ne ahabul kalaami ila allahi arbaun wax yi gën a neex ci yàlla subhanahu wa taala ñeenti baat yi la subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa allah wallahu akbar da caa teg ne laa yadurruka bi ayyihinna badata boo ci tàmbalee baax na boo ne allahu akbar laa ilaha illa subhanallah alhamdulillah baax na kon nu mu gën a jubee salaam yi rek nga mën koo baamtu ànd caaku teewlu rek baax na feneen dafa waxoon ne arbaun afdalul kalaami laa yadurruka bi ayyihinna badata subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa allah wallahu akbar ñeente ngi yoo xam ñoo gën ci lu jaam di wax daan ne nag amul jafe-jafe nga tàmbalee ko fa ci soob subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa allah wallahu akbar wala taala ahlam aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh suñu xabaan jërëjëf bokk ma dafay laaj jullee néew ba xam ndax dañ ciy jàng Fatiha ak ay saar wala déedéet bu dee ci mazhab Maalik bii de ñoom dañ naan rek jullee néew ñeenti rakka la maanaam ñeenti kàbbar la kàbbar bu ñu def taxaw benn rakka ci misaal léegi nag ñeenti kàbbar yooyu kàbbar bu ci ne dañ ciy ñaanal néew bi ni nga koy defee mooy saa yoo kàbbaree benn yoon da ngay bàkk yàlla kañ ko mooy indi baat yu tekkee màggal yàlla comme tey alhamdulilah sant yàlla bàkk ko kañ ko alhamdulillahi alqawiyil matin alladi yuhyi wa yumiit baat yu mel noonu daal lu kañ suñu borom subhanahu wa taala boo noppee nga teg ci salaatu ala nabi boo ca teg boo noppee daal di ñaanal néew bi moo tax jafe-jafe la lool sax ñii naan ku mënul ñaan gi nga wax allahumma kullu warham bu fekk déet allahumma kullu warham sax ñaan la ndax julee néew amul benn ñaan bu spécial bu ne booba rek lañ koy def loo fa ñaan baax na doon taamu nañ fa genn ñaan goo xam ne xaw na gàtt tuut digg doomu allahumma inna abduka wa abduka amatika kaana yashhadu an la ilaha illa anta ba mu jeex yashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika ba mu jeex waaye bu dee ci yenn mazahib bi jàpp nañ ne mën ngaa jàng Fatiha imam Ahmadu Hanbal booy julee jàpp mën ngaa jàng Fatiha waaye nag wax jàng fa saar moom gisuma ko ko taxaw la maa ngi li ngay bàkkee yàlla daal Fatiha mën na tax taxawaayam loolu nag ci anam Maliki yi mën nañ koo nangu bu demee ci téere kii ba Ibnu Hajar al-Haythami wax na ne niñ bañe ku sujjóot di jàng alxuraan
boo fa jàngee alxuraan yoo xam ne ay ñaan da nga yéene ci ñaan yow wala ñu bëggee ku sujjóot di bàkk suñu borom di ko tansiix di ko sàbbaal nga jàngi alxuraan jox loolu lay tekkale jublu ca loola dañ la koy may loolu nag kon boo xoolee ba tey mën naa yàlla daal ndax man nga kàbbar daane huwa allahu alladi la ilaha illa huwa alimul ghaybi wa shahada huwa arrahmanu rahim huwa allahu alladi la ilaha illa huwa almalikul quddus assalaamu almu'minu almuhayminu alxafisu aljabbaru mutakabbir subhanallahi amma yusrikun nga ne alxuraan da waaye dangaa jubloo màggal yàlla bàkk ko kañ ko yooyu ba tey jàpp nañu insha allahu taala dara du ca nekk ci mazhab Malik waaye daal lii la Malik yi jàngal moom dañ lay wax ne la booy jullee néew boo kàbbaree da ngay sant yàlla bañ ko kañ ko da ngay sant yàlla kañ ko bàkk ko sant yàlla kañ ko bàkk ko ci baat yoo ko defee alhamdulillah wa yuhyi wa yumiit rabbu samawati wal ard wa rabbul ibaad wa xaaliquhum baat yu mel noonu daal donte am na yu ñu ko indi waaye nag bu dee laaj moom la yàlla rek mooy tontu la yaatu boo demee ci risaal da nga fekk nu mu ko indi ak yeneen téere yi ci des nga bu bàkkee yàlla kañ ko nag mu daal di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam salaatu mu indi baax na boobu mu ne salaatu Ibrahima moo ci gën mooy allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallayta ala Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka hamidun majid soo ca teg ñaanal ne bu ñaanal bi nag allahumma ighfir lahu warhamhu baax na ñaan fa genn ci ñaan yi téere yi indi comme gi ma ñu neex du'a Abi Hurayra allahumma innahu abduka wa habduka man kana yashhadu an la ilaha illa anta wahdahu la sharika lahu wa anna abduka wa rasuluka wa anta nabi allahumma kana muhsinan fa fi ihsani wa in kaana musii'an farja'hu an sayyi'aatihi allahumma la tahrimna ajra wa la taftinna ba'da ba tey ñaan googu baax na li waral nag ñu bari duñ sawar ci jàngalee ko nii ci vocal mooy nii la da ci lu doy ndax bu dee ni ñu koy jàngi nii mooy bu doon génn góor gee jullee bu dee ñaari góor la am na noo koy jàngee bu dee génn jigéen la am na noo koy jàngee bu dee mbooloo mu góor la am na noo koy jàngee bu dee mbooloo mu jigéen am na noo koy jàngee moo tax moom jàng ko daal fexe ba xam ne ko noonu mooy la cay moo cay doy waaye am maa nag ci wàllu jàngi faate ñàkk jàng faate moom monsieur même Ahmad dagg na lañ nga jàng faatiha soo ko indi saa tax na bi jàng faate taxawaay bàkk loolu nag lislaam dana ko nangu ndax ñëw na ci xadis yéen saa wax ne bu jàmm bi jàng faatiha bu ne alhamdulillahi rabbil alamin suñu borom daan hamidani abdi sama jàmm bi sant na ma bu ne arrahmanir rahim ba ca maliki yawmiddin mu ne majjadani abdi sama jàmm bi tagg na ma kon day mel ne kon loolu tekki la ne ndorteel faatiha tagg la kon ku ko jàngoon ci kàbbarub jullee néew it jublu ci tagg yàlla ak bàkk ko soog caa teg saar insha allah taala shay'un la ba'sa bihi dara néew it insha allah taala waaye jullee néew daa xam naa ne moom lees yitti woo di ko jàng la waaye neex a leeral ci audio ci ku ko xamutoon naka jekk ndax noonu ma ko waxee sànq bu dee góor a noonu ko def allahumma innahu abduka wa abduka mu jeex bu dee jigéen allahumma innaha amatuka wa amatu abdika ma dafa ba mu jeex bu dee ñaar la moo xam muy ñaar ñu góor wala ñaaru jigéen wala ñaar góor ak jigéen ñoo bokk ñu koy jullee bu dee mbooloo mu góor kese am na ñu koy juddee bu dee mbooloo mu jigéen am na ñu koy jullee bu dee mbooloo mu góor ak mu jigéen moo ñuy jullee mbooloo mu góor kese ñooy am yooyu nag lu ñuy gëstu am wala taala ahlam bi sawaab waaleykum salaam wa rahmatulah jërëjëf suñu xabbaan waaw loolu moom musiba la mu rëy moo xam ñu bari ko seetlu mooy jigéen ñu yëkkati seen kàddu ci kanamu aw góor wala ci kanamu mbooloo mu rax moo xam ñu ko yëkkati ay tudd yàlla wala ñu ko yëkkati ay xasaay wala lu mën a doon loolu dañ leen koy tere ngirum maali ñu li ñu jàpp mooy sawtu nisaa awra kàddu jigéen awra la loolu lañ jàpp rawatina mu yëkkati di neexantal donte alxuraan la donte nangam la ndax julli ku ne xam ne biral ku sunna la waaye bu dee jigéen agut foofa jullee ko da koy yaru liqaam mi gisoo ko bu dee jigéen buy liqaam faaw daf koy yaru nettali nañ ne am na ko suñu Buxaari masa wax ne ko yéen kat yéen dàq jigéen di baat lislaam nudluwu leen kon seen kàddu wërta jib nett nañu am na ñaari kuréel daayira bu mas siyaar si Sëriñ Saaliw radiyallaahu taala anhu nee na góor ñi ñëw barkeelu jàng seen kuréel ba noppi jëwriñ ci jóg ne sëñ bi soxna yi ñoo doon laaj ndigal ba xam daañu mën a yëkkamti Sëriñ Saaliw ko xereñ la woon ci nu mu yare mu ne ko sa law ba muy yéen góor ñi di laaju leen woon ndigal da ngeen seet seet yëkkati kon moo la mooy jaadu na la waral jigéen ñi bëgg a yëkkati ngeen laaj ndigal mooy wane ne jaaduwul ndax yéen góor ñi ba ngeen yëkkati da ngeen seet seet yëkkati sëriñ bi nag noonu la bañee woon loolu sëriñ Tuubaa radiyallaahu taala anhu ku bañoon ixtilaat la bayna rijaali wan nisaa jotaay boo xam ne ay góor ak jigéen dañ koy rax yaakaar naa Sëriñ Musaa Ka benn ci kii mi am lu ñu wax soppi jigéen ñi moxsinaat ko mënu ko xeet woon ba tudd ca baat boobu baatu woyefal kàddu ni ko sëriñ bi taamoo woon ci jigéen ñi ngay jigéen wërta yëkkati kàddoom ci dara moo xam day sikkar wala day tudd yàlla wala def nangam wala day jàng xasiidu jàng alxuraan lu mën a doon jigéen daal dañ ko riimloo dañ koy yaruloo nit nag buy wut yàlla da koy seet mu dëppoog na ko yàlla gërëme waaye dina da ngay wut yàlla ci lu yàlla bañ moom yéej ji ak mokke la gën a jege wala yaasu billaahi taala yonent yàlla musal
kon loola moom na mbokk muy di ko laaj xam ne du lu yàlla waaye nag bari na ci xam jamono ji fi mu ne moom mi ngi noonu dañ ko banalisé waaye far ko lool ba ñëpp jàpp ne mooy dëgg te fekk nag wax dëgg la yàlla mooy ñu delluwaat mbir yëpp ci cosaan la sëriñ bi daf daa sori lu lool diggante aw góor ak jigéen ci yenn jigéen it dañ koy wax ne al unusatu taqtadi sitra ak jigéen lim laaj mooy ak nëbbutu jigéen laajut fés loolu ñi koy tegtaloo ñi wax ci ne wala nabiyya xattu unsa yujtaba ne amul benn yonent bu yàlla masa def jigéen yonent yi ñëw ci àdduna yëpp ay góor lañ daan doon donte am na ñu ci wute jàpp ne yaayu yonent yàlla Musaa yonente la yaayu sayyidina Iisaa muy sayyidina Maryama yonente la am jàpp ne Asiya zawjatu Firawna nabiyya la waaye yëpp du wax yu wér dañu koy dàq dañaa nag al unusatu taqtadi sitra an nubuwatu taqtadi al ishtihaar yaani taqtadi al shuhra wal ixtilaat ak yonent lim laaj mooy fis ne fàng akub jaxasoo ak jigéen lim laaj nag mooy ak giim akub nëbbutu kon ñoom yaa dañoo dàqwante ginnaaw nag noonu la demee kon ak jigéen yi ba tey mën na bokk ci daayira moo xam mën na bokk ci fu ñuy def activité pour wut lu baax waaye nag du ko fa war di yëkkati kàddu du ko war a fis daal la yàlla rek mooy falaa taxda'na bil qawli fa yatma'a allazii fi qalbihi maradun wa qulna qawlan ma'ruufa donte aay bu am na ñu ko déggee waaye nag bi si fatin xamal li bi tekk rek mooy jigéen warut di yëkkati kàddoom muy kawe ba ku wërta am ci moom aw ndam ci moom aw yoon wallahu taala a'lam bis-sawaab. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu jërëjëf suñu xaabaan bokk na dafay laaj ne aliments yi ñuy xonte ganaar yi dafay am mbaam xuux dafa doon sobe muy laaj ba xam ndax buñ ko xontee ganaar dagal ñu rek ganaar gi mu déet loolu de mooy nit toujours dafay iskaal loo xam ne amul iskaal mooy day lëntal lu lëntut ndax loolu mooy jàllaale gi ñu jàng rek jàllaale mooy loo xam ne dagan naa lekk moom waaye dafay dunde sobe comme ginaar yi kër yi ñuy lekk day lekk ne fari nit day lekk sobe te teewul dagan na ñu lekk ko loolu girum Abi Xanifa ñoom ñooy jàpp ne lépp luy dunde sobe daganul lekk bu dee ci mësab maa nag luy dunde sobe dagan na lekk lu néew lañ ci seete wala nga ci Xaliil ba muy wax ci lu dagan lekk ba mu ne al mubaaxu wax na taahir ba ne la wa tayrun walaw jalaalatan wa za mixlabin loolu la Xaliil waxoon wa tayrun walaw jalaalatan wa za mixlabin ne lépp luñ janaaw lu am donc dagan naa lekk donte jàllaala mooy loo xam ne lislaam yaxalu ci araamam xakee dagan na waaye la dafay dunde sobe wa za mixlab mooy lu am gosom comme ay ceeb yi nga xam ne day am rëbb même ci mazhab Maalik njanaaw yi lekk midd sax pour ñoom dagan naa rek ndax wax naa sànq ne ngirum Maalik ñooy mazhab bi ëpp ak tawasson ak yaatal ci wàllu dagan ak xaraam ngirum Maalik mooy mazhab bi gën a yaatal ci anam googu kon bu fekkee tey ganaar gi dañ koy dundee aliment te ñu wax ne aliment bi am na mbaam xuux loolu rek li yàlla mooy fii jamono toll gëstu yu wóor la laaj daanaka fii jamono toll da ngay gis ne nit ñi la war a appliqué sax qaa'ida maa xaaba annaa laa nas'alu anhu maa xaaba annaa laa nas'alu anhu ndax léegi mbir yi nit ñi yaatal ci yaatal boo xam ne kiimaan la loolu ñu ne la am na graisse mbaam xuux loolu ñu ne la am na soy am na nangam te nag bari na ci mbir yoo xam ne yelul sax gëstu waaye bu fekkoon ne nañ bu mu wóor ne am na dara ci graisse mbaam xuux ñu leen koy xonte it mi ngi mel ne comme li ñu fi daan faral di laaj jamono ci ginnaaw rek xar mi nga xam ne ab xaj da koo nàmpal xam nga xaj soow mi sobe la bu nàmpaleem xar nag ndax xar ma dagan na rek wala daganul lekk ñaa loolu ci ngirum Maalik dagan na lekk bu fekkee ban defaree xar ma jeexitalu ca ndawal ga dara joxu ko keneen xet wala beneen cafka wala beneen melo biñ ko defaree mi xar baaxoo mel dong la mel boo dagan na lekk mu ngir Imaam Ahmad ñoom dañuy wax ne loolu la yàlla moo ñu tëj ko lu bat 40 jours yoo xam ne dañ koy jox keneen dund gu bokkut ak lam daan nàmpe boobaa bu nga ree sañ nañ koo lekk waaye li gën a dëgër mooy li Maalik yi wax ci ne saa yuñ ko defaree gis ne sobe sam suñ ko doon dundale jeexitalu ca ndawal ga ci xet ga ca cafka ga ca melo wa dagan na rek bu ci jeexitalee ñu soog a xam ne kon am na ca taasur ñu bàyyi loolu nag boo ko xamee kon moo lay woon ne ginaar yi ñuy laaj naan aliments yi ñu leen di jox dafa am sobe loolu moo ginaar yi kër yi nga yor te buñ génnee bu du dugg ci wana yi di lekk sobe yi kanaar yi di lekk sobe yi te teew dagan nañu lekk leen loolu moo ci nekk rek wallahu taala a'lam bis-sawaab. waaleykum salaam wa rahmatullah suñu xaabaan jërëjëf kooku di laaj ba xam ndax jarbaatam doomam dagan na ko déedéet day bokk yow banaatul uxti ginnaaw moom moo jigéen ji ñoo bokk rek lu soq ci jigéen ji rek araam na ko mu takk ko moom boo banaatul uxti ji mooy tax banaatul uxti mooy jarbaat maanaam ku jigéen ci bokk na ndey ak bàyyi mbaa ndey kese mbaa bàyyi kese doomam daf lay xaraam kon lu sotti ci moom rek banaat gi moom fii ci aayaat bii aay boobu boo xoolee baax xam ne tam yooyu bam ne xurrimat alaykum ummahatukum googu ndey kenn lay doon
ndi buntam ñaari ndey mbaa ñett ndey kon du tax mu jàmm ko daf mu jàmm ko mooy maam yi la bëgg mu duggaale ummahaat mooy sa yaayam kooku yaayam ba ca xawaa daf lay araam waa banaatukum tamit noonu la sa doom kooku ko tax say doom rek la naka noonu kon boo banaat oxti ba tey banaat bi noonu lay demee bu ne banaat oxti mooy sa sœur jigéen ji nga bokkal ndey kese mbaa baay kese mbaa ndey ak baay kooku ay doom daf lay xaraam wala taala alam bi sawaab